suñu xadiisu tey yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi yàlla yónni woon ci xeet bi moom moo nettali xadis bi mu ne suñ boroom yàlla bu weeru koor ñëwee dafay ubbi li nga xam ne si ne mooy bunti aljana dafay ubbi li nga xam ne si ne mooy bunti aljana waaye dafay tëj li nga xam ne si ne mooy bunti sawara dafay jéng li nga xam ne si ne ñooy shayatin yi kon li ciy déggee weeru koor weer la woo xam ne nit ki mën na ci occasionné ngir mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala mën na ci yokk ak jaamu yàllaam di ci saraxe di ci def lu baax di ci dimbalee ndax mooy weer boo xam ne si ne gaañu baax ni kat daanan toog atum yàlla di ñaan yàlla suñu borom fekkeloo leen li nga xam ne si ne mooy weeru koor ndax lan ngëneel li bari yi nga xam ne si ne suñu borom yàlla daxañ ñu ko ci weer boobu ndax weeru koor mooy weer bi nga xam ne mu gën ci weer yi boo xoolee guddi gi gën ci guddi yi ci la ko yàlla dexeñ muy laylatul qadri te boo xoolee téere bi gën ci téere yi ci la ko yàlla wàccee muy alquranul karim moo tax mbokki weeru koor nekk weer boo xam ne si ne képp ku di ab jullit war ngay ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fekkeloo la ko te bu la ko fekkeloo la lañ ca jaam yàlla suñu borom yàlla nangu ko ndax bu la ko nangulee jàppal ne sa jaam yàlla kat am nga ci ay tiyaaba ju bare suñ borom yàlla wax ci téereem bu tedd bi di alquranul karim yéen ñi nga xam ne si ne gëm ngeen farataal naa ci yéen li nga xam ne si ne mooy koor comme ni ma ko farataale woon te xeet yi leen jiitu woon am na xeet yu jiitu woon yoo xam ne si ne suñ borom yàlla dafa farataale ci ñoom koor nee na nag comme naa ko farataale woon ci ñoom noonu laa ko farataale ci yéen ndaree ngeen am ragal yàlla kon nag résultat li nga xam ne si ne mooy koor daf koy may taqwallahi kon nag mbokk yi xadisu tay bi nga xam ne si ne mooy xadisu waajal koor foofu la yem di ñaan suñu borom yàlla ba ñu teggee ak topp ba beneen yoon incha allah